أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم mbokku internet yi fii ci seen bi di Sangap TV officiel ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di nuyu mboolem kilifa diine gu nekk ci Sénégal ak kilifa aada di nuyu sunu mbokk internet yi di leen jaajëfal bu baax ci bàyyi xel gi ñuy bàyyi xel Sangap TV officiel. Sangap TV officiel nag tey dafa am gan gu mu war a dalal fii ñu koy wax El Hadj Ndiaye le centre de peuple mu doon na koo xam ne dafa yëngu ci musique arabe di taalibe Serigne Moustapha Sy Moustarchidine wala Moustarchidaat kon moom lañ bëgg a dalal tey mu mel ni gis na ay woy ci moom yu am solo yoo xamante ni daal yooyu lañ ko bëgg a laaj tey. asalaamaaleykum wa rahmatulah. wa rahmatullah. ñu mbokk yi nga xamante ni fii officiel macha allah xam naa rek di jël nuyoo bi di ko jiital sunu wasila a Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha Sy yàlla sàmm ko yàlla aar ko yàlla yi tamit guddal fanam macha allah ba nga xam ni li mu bëgg ci diina ji bëgg ci réew mi bëgg ci àdduna bi yàlla mottali ko macha allah waaye itam mu ànd ko ak ñun macha allah waaye tamit di nuyu capitaine des chœurs Mame Cheikh Ahmed Tijani macha allah ak présidente Soxna Fatima Sy le femme dévouée pour la cause. macha allah mel ni présentation bi rafet na lool ñu bëggoon laaj El Hadj rek mel ni dafa yëngu ci musique arabe mel ni génnee na album ñaata album la El Hadj génnee ci musique arabe. waaw macha allah di kontaan loolu ci question bi ñu posé El Hadj Ndiaye ñaata single la génne wala ñaata clip la génnee xam naa rek suñu premier clip mi ngi nekk ci Azraxaat Badrul Muniin macha allah. di wax ni Cheikh Moustapha Sy yaa ñu jàngal ba ñu mën a xam ponki diine bañ fa jugee itamit mu tombeek anniversaire Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum le 28 décembre ñu génnee zahabna ila xayril jazirati xisbatan macha allah Serigne Babacar Sy bind ko ci waqa ca Ndar macha allah mi ngi noonu bañ fa jugee itamit ñëwaat ci bu doonte ku mu neex nga mel ni Serigne Moustapha Sy mu daa ju ñuy neex ñu mel ni Serigne Moustapha macha allah bañ fa jugee yi tamit ñëwaat ci ajibu daahiyal mawla ajibu macha allah Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum bind ko waaye tamit bañ fa jugee ba tey rek demaat ci macha allah xippi leen seen gët yu xoole balaa sagu jamono di leen romb ànd ko ak allahu xasbi li diini xasbi allahu macha allah génne ko ci gàmmu ren gii leen. tabaarakallaahu mu doon yoo xamante ni yu am solo la yoo xam ne génne nga ko fi lan moo la inspiré ci yooyu nga wax noonu yëpp. waaw li ma inspiré ci yooyu yëpp damay wax ni kilifa rek la ndax kilifa boo ko joxee sa lépp rek mu teel sa lépp ndax tëbuñu rek dañuy way nàngam waaye dañuy toog macha allah mu may nekk ni branchement bi nga xamante kilifa gi moo koy def si ñun. ñu daal di rek taxaw rek macha allah yàlla taxaw rek ñu daal di génne loolu te buñ ko génnee itamit mbokk yëpp dañ koy apprécier kon nag sant yàlla rek. waaw macha allah am na solo bu baax mu mel ni itam dafa am woy boo xam ne dafa mel ni yaa ngi ko jël soppi ko jëmale ko ci sëñ Moustapha mu mel ni maamam lañ ko wéyoon bu doon nekk mu neex mu mel ni Baye Mbaye. waaw boo ñu si mënee ñëwal tamit loolu yow yaa ko inspiré sa bopp wala. waaw loolu maa koy inspiré sama bopp walaay ndeysaan ndax am na ki nga xamante ni dina la féete fi nga xam ni doo xam sax ban way nga ko war a way walaay ndeysaan ndax sut na ñëpp te raw na ñëpp te itamit moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Cheikh Seydi Mouhamadil Moustapha Sy moo tax bi ma koy xalaat xaw ma woon sax ba xam ne way boobu nit way na ko damaa jàpp rek walaay ndeysaan maa ko njëkk a way ndax cofeel gi nga xamante ni am naa ko ci moom macha allah ak féete gi nga xamante ni moom Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha féete na ko ci man moo tax ba ma nekk bu doonte ku mu neex nga mel ni Serigne Moustapha mu daal di ñuy neex ñu mel ni Serigne Moustapha waaye yàlla ki koy def na ko def na lu ko neex
kon nag ñëw leen ziyaare mu jàlle ñu macha allah mooy borom jamono. macha allah kon mu mel ni yow booy woy sëñ Moustapha yow ban yëg-yëg ngay am ci woy sëñ Moustapha. mooy Serigne Moustapha ban yëg-yëg laay am ci moom mënuma ko sax imaginer wala ma koy wax walaay ndeysaan ndax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mooy wax ni cofeel dina ko naaw waaye tamit cofeel dina ko doon walaay ndeysaan waaye damay wax ni nuurun axaata bi anwaaru xajibatan anil xaqiqati kulla xalqi yallaahu kii jël leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fexe ba tàppe la ko ba ku la gis sopp la kooku yaakaar naa ni boo koy way macha allah dootoo ànd ak sa te doo mën a wax nit ñi bu ma koy way lii laay waaye la may yëg ëpp na mi ngi mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa jàkkaarloo te moom laa jàkkaarloo di ko way moom Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. macha allah mu mel ni itam arab dafa wax ne al wala du sirru abihi doom mooy mbootu baayam léegi nag bàyyi sëñ Moustapha moom loo ko préparé ci wéy wala wéy nga ko. waaw Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. waaw Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum damay wax ni li ma ko préparé incha allah rabbi mi ngi ñëw ci kàttanu yàlla ndax le 28 décembre bii lañ ko bëggoon def waaye ñu doon taaxirlu waaye bind yi nga xamante ni bind na ko macha allah muy dhahab naa ilaa xayril jazirati xisbatan wa man lii ilaa li xayril jazirati min nijil waaye mu naan la xadd amaral mawlal xalifati raxtuhu bi ixtiyaihim fiha wiladatan bi jurdin boobu moom moo ko bind macha allah bind ko Serigne Babacar Thiandar muy wax ni ana kan mooy ànd ak man ci dëkku il dëkku Serigne Babacar Sy dëkku góoru yàlla boobule ñu jël ko way ko macha allah waaye daal di ñëw incha allah ci beneen méthode bi nga xamante ni daan ko fas yéene way bi nga xam ne ñun ñoo koy xalaatal suñu bopp bindal ko suñu bopp jagleel ko Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. yàlla yokk leeram macha allah am na solo bu baax a baax a baax a baax di wax ne rek kon Serigne Cheikh ban jàngale la moo xam ne ni jamono tey soxla na ko. loo xam da ko bind bàyyi fi wala wax joo xam ne da ko wax bàyyi ko nga xam ne jamono soxla na ko tey ak ni jamono mel. waaye sang yow loolu xam naa ne yaa ma gën a xam ndax léegi télévision yi TikTok beeg YouTube beeg yëpp tey koo dégg buy wax danaan Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nee na nangam Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy nee na nangam Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy nee na nangam moom maktuuma an suhuli dunia bi ma wadaa tijaani cheikhul lana kullul wujudi bi ma itasmi tijaani xadda azza martaba awliya ibi nuuri aybi tijaani macha allah moom Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ndax lépp lu ma waxoon rek tey jamono gis na ko ndax nee naa ko saa su ne jamono di gën a beesal say kàddu waaye histoire sax di dëggal say kàddu moom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo tax ñaka bonoon ñëpp sax tey jii bu ñuy wax da ngay dégg ñaan Serigne Cheikh nee na nangam waaye bu njëkk ba mosu ñoo nangu Serigne Cheikh la mu wax waaye tey jii anamu moo tax nit yàlla nag moom moo baaxee woon noonu nee woon na sang leen réew mi bu ngeen ko sangulee macha allah dina di bëri na tuur loo gis tey ak jaxasoo yi nga xamante ni moom moo nekk ci réew mi mu wax ci wàllu politique wax ci leneen ak leneen buñ koy topp du jeex moom bàyyi Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy bi moom Serigne Cheikh Serigne Seydi Mouhamadul Moustapha Sy moom bàyyi Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. waaw fa tabarakallah kon daal Serigne Cheikh boo xam daal kon jamono moo koy firi moo koy tingoom moo koy leeral kon fa tabaarakallaa kon yàqu-yàqu jamono bii yow ban bëyitu Serigne Cheikh wala ban kàddu Serigne Cheikh nga xam ne buñ ko jëloon mën naa indi solution ci yàqu-yàqu jamono bi. waaw yàqu-yàqu jamono ji ban bëyitu Serigne Cheikh buñ ko jëloon dina mën a defar àdduna bi damay wax ni yaatu na waaye itamit bu ñu waxee Serigne Cheikh ñuy Serigne Moustapha ndax li Serigne Cheikh jàngale woon yëpp te topp ñu ko ndax Pape Malick Sy da ko mës a wax ndax bi ne Serigne Cheikh waaye na génn mu ni Serigne Cheikh ba mu dalee wax 50 fukki at kenn jërëjëf ay kàddu mbaay ba mu toog ci roq ñaan na Serigne Cheikh génn yéen ku ngeen yëpp kon Serigne Cheikh génn mi mu génn yëpp ay jàngale la woon waaye jàngale yi mu jàngale it tey Serigne Seydi Mouhamadou Moustapha Sy moom moo fi nekk di jàngale yooyu kon kay da nga naa ma ban bayit Serigne Moustapha li ñuy jël buñ ko jëlee macha allah mu mën a defar réew mi àdduna
ak àllaaxira te saa su ne ni ngi lancé message boobu mais bu lancé message boobu ña ko war a dégg duñ ko dégg ni ñu koy defee moom mooy nanga ma ngi nag te am na ki ëpp na Serigne Moustapha Sy ëpp na Serigne macha allah parce que la mu toogaale te la Serigne Cheikh toogaale woon Seydi Mouhamadou Moustapha Sy toogaale lu ëpp loolu kon nag nañuy fexe itamit ñuy nafar bayitu Seydi Mouhamadou Moustapha ndax capitaine wax na ko de Serigne Cheikh nee na ne sang réew balaa dee di ko sang capitaine bi mu génne lu mu wax bu ñu bëggee xam naka la ñuy sang réew nañu xool Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha buñ ko gisee la Serigne Cheikh doon wax yëpp réew mi dina saafu ñëpp nekk ci jàmm macha allah jafe-jafe yi dañ. waaw man kay loolu jaaxaloon na ma loolu sax maanaam nañu sangu réew nan lañ koy sangee. waaw réew naka lañ koy sangee loolu dañ koy bàyyi ak borom jamono bu kilifa yi gisee ak borom jamono wax leen ni leen nangam ak nangam la ñuy sangee réew mi te borom jamono nag mooy Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha kon nag bu ko pouvoir bi seetsee ñoom Macky Sall ak ñooñ fexe kaa gis bu ko defee rek bu fekkee Macky Sall nekkoon ci coono wala ay jafe-jafe bu ko defee rek Serigne Moustapha macha allah daal di ko woon ne que lii ak lii ak lii ak lii ak lii macha allah parce que moo nitu yàlla te moom rek moom moo fi nekk nag macha allah amul kenn macha allah ku mën a macha allah wëlbati réew mi ci ni muy doxee ku dul Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy. tabarakallah am na solo. hélas kon Sangap TV ñu ngi lay jaajëfal. di am mbégte contentement bu baax ci dalal gi ñu la dalaloon. indi nga fi ay kàddu yu am solo. macha allah jëmale ko ci sëñ Moustapha Sy. waaye indiwaat ay kàddu yu am solo jëmale ko ci sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. waaw comme li nga wax de dëgg la moom. kooku moom man sama royukaay la. ndax bëri na loo xam ne maa ngi koy wax tey damay jël référence ci moom. ba bi ci njëkk sax mu ngi wax mu ne góor ak mbalit ñoo yem ci kër. fa tabaarakallaahu kon dafa wane ne góor. dafa war a dem uti. dëgg la bàyyi jigéen ci kër. góor bu yàggee ci kër yàq. mbalit bu yàggee ci kër yàq. fa tabaarakallaahu kon looy tàggatoo ak Sangap TV. waaye li may tàggatoo ak Sangap TV macha allah di leen jaajëfal wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na di nuyu itamit Birane Touré mi. macha allah ak mbokk yi mu ko àndal ndax ku am taxawaay la macha allah ci liggéey bu mel nii te damay wax ni maak moom yàlla moom moo ñu boole ca Tiwaawan waaye boobu ba tey rek mu jàpp rek bañ a bàyyi benn yoon moo tax di leen moo baax macha allah te dama Serigne Moustapha dafay wax ni ku la gën xool gën la lépp. te yaakaar naa ñu nekk Sangap TV ñoom ñëpp seen xol dafa rafet kon nag yàlla na yàlla barkeel di nuyu soppe yu ñuy seetaan di wax ñoom ñëpp rek ñu dem abonné incha allah rabbi ci Sangap TV macha allah ndax abonné fa mooy li leen di jariñ waaye itamit mooy li leen di yokk macha allah. ndax yaa ngi yëngu ci mbiru musique arabe ndax fépp foo xam ne producteur ñëwal na fa ndax di nga liggéey ak moom. waaw ñun ay artistes lañu. te yaakaar naa am na li xam ne duñ ko bañ benn yoon. ku ñëw bëgg ñoo jàppale dañ ciy sawar. ndax artistes yi ku koy jàpp rek la bëgg. te lii ngeen def nii pour jàppale la ñu. kon nag di wax ni ñun en tant que El Hadj Ndiaye le chanteur du peuple. te bu ñu waxee chanteur du peuple daanaka peuple bi moom El Hadj Ndiaye. kon ñun ibbi nañu suñuy bunt yëpp. macha allah fu waay bëgg a jógee pour jàppale ñu rek bismillah. macha allah suñuy buntu ibbi nañ ko. parce que suñuy contact ñëpp am nañ ko. macha allah 77. 605. 85 33. kon kooku yaakaar naa parce que ñun ay missionnaire lañu. te diine rek moom moo ñu ñor. macha allah te liy doxal diine rek macha allah ci la ñuy dox. kon nag waa Sangap TV. ibbi nañ suñuy porte ànd ak yéen macha allah. jërëjëf. macha allah ku sañu la bañ sañ a nangu waaye xam naa rek dañuy ñëw may soppe yi ak ñi nga xam ne ñu ngi seetaan macha allah ci way bu bees bi nga xam ni génnee nañ ko ci gàmmu ren gi. xippi leen seen gët yi xoole bala sagu jamono di leen romb yéeneem de mooy safa xeet wi Serigne Moustapha mat na wasila xoolal bu baax ñi mu formé
lu dul lu yiw itteelu leen sàkku xam-xam jëfe sellal roye ko ca mag ñu baax ña nanu yokku jom kon te farlu topp jàngale yi góor gi fi raw Serigne Moustapha mat na modèle Serigne Moustapha sunu saas la sagal na maam Cheikh Tijani item de moo doon toppatoo ma maktum ba tax mu ni ñu Serigne Moustapha royu waay la Sana TV jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم